Bienvenue Actuplus 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer voilà encore ñi daal di jëlaat beneen koo xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax si APR moom peut-être nar na ñëw si li nga xamante ni moo fi kii voilà ba ñu fàttali ñu tur bi. Alors Mame Marième Thiam madame Babou. Mame Marième Thiam porte-parole adjointe de l'APR, membre du secrétariat exécutif national. gis nañ tey nu ngeen yendoo nu ngeen ko gisee. waaw di sant ndax xamoon nañ ne du doon journée bu yomb mais bu fekkee ne ci démocratie la ñu nekk lii def le jeu démocratique mooy mu am ñuy opposé wu am ñuy nekk au pouvoir bés bi nag tey du bésu état bésu politique yi la. Ousmane Sonko président de PASTEF dafa tenir en haleine la population sénégalaise depuis bientôt 10 jours di wax ci li nga xamante ne mooy meeting bu muy organiser tuddee ko Terra meeting mu jaral ko mu jël congé jaral ko mu nasaxal administration sénégalaise nee na dafay dem woo ay ñoñam ay militants wam wax ak ñoom ba wax ak ñoom ci état ñun nag ñi nga xam ne on a titillé l'état on a exercé le pouvoir xam nañ ne l'état ça ne se discute pas dans la rue l'état est une chose sérieuse malheureusement dans ce pays on est face à un premier ministre qui est toujours dans le dilatoire pourquoi parce que amul lu mu teg ci loxo sénégalais yi li ñu jot a for nag ci meeting am bee mu def tey muy wax waxu dissoudre APR di wax waxu di ñu taxer de criminel loolu dafay wone encore ne lépp lu mu daan prôné bi mu nekkee dans l'opposition gëmu ko on ne peut pas être dans un état de droit avec des institutions fortes nga doon prôné la séparation des pouvoirs te foo nekk yaay jiiñ nit ñi yaa leen di jiiñ détournement yaa leen di jiiñ nekk ay criminels financiers alors que justice prononcé wul yàlla di ñu suturaal nag képp kum ko teg ci sa der ci dëkk bi te nga bokkoon ci l'ancien régime soo taxawee devant des juges responsables dañu lay bàyyi nga dem parce que c'est toujours des dossiers vides mun nañ lim le cas de Lat Diop mun nañ lim le cas de Mansour Faye mën nañ lim ba ñi des ci kaso bi gëm nañ ne dañuy génn parce que liñ leen teg du lenn lu dul un dossier politique. sama sœur Aïssatou Ndiaye dafa wax lu am solo léegi tey bés bi l'APR n'était pas la cible mais mën nañ wax ne ñun ñooy ñaaw yaay alors dafa fekk ne nag boo ne Sénégal APR de boo waxoon ne Sénégal APR moo def lii jamono yi ba muy opposé wu nit ñi gëmoon nañ ko ndax manipulation waaye tey jii sénégalais yi ñooy def le procès des anciens dignitaires du parti ñoom ñoo naan ñu lu fi baax yéen a ko tabax yéen ak président Macky Sall ñoom ñaa ñu démocratie bu fi dëgër tey yéen la séparation des pouvoirs bi ñu doon bañal sax tey ñoom bi ñu ñëwee au pouvoir gis nañ ne la vraie séparation de pouvoir mu ngi amoon ci nguuru président Macky Sall Ousmane Sonko fi Sénégal di traversé tey je parle de Ousmane Sonko, président de PASTEF. On va lui apporter la réplique en tant que politique comme lui. Le Sénégal di traversé tey daf ci am part de responsabilité bu mag moo jël réew mi jaay ko à l'étranger ci réew moo xam ne administration am dafa nekk ay faussaires ñu nekk ay luubalkat ñu nekk ay nit ñoo xam ne dañuy def naka sudul noonu ba bépp investisseur étranger les institutions de Bretton Woods muy FMI ak Banque mondiale kenn nangootul def ñaar dërëm ci réew mi yéen ñëpp ngeen di ko dundandoo ak ñun tous les secteurs d'activité de ce pays-là sont à l'arrêt le bâtiment mun nañ ko lim le monde rural souffre Touba patauge on leur demande loo 8 milliards de Bakel Ousmane Sonko a osé tey sans honte se tenir devant la population sénégalaise di leen wax ay waxu waa APR ay criminels financiers lañ brandiraat un dossier ne c'est pour le président Macky Sall ñuy wax ne nag tàmm na ko waaye bu dossier bu mu fi mës a yëkkati rek boo xoolee ba ci biir xëy na ni ay menu togg cuisine moo ci nekk parce que musul dem ci devant un juge wala ñu woo ko ne ko kaayu waxe firnde yi ñu doon wax mu wane ko Macky Sall nag dafa am woy bu rafet ci réew mi Macky Sall c'est le bâtisseur c'est un visionnaire qui a porté le Sénégal très haut Macky Sall jaar-jaaram ci politique jaar-jaaram ci institution dafa jafe ci àdduna nga lim ko mu méngool mu ñëw nag bëgg réew mi tabax ko une dette par définition ne peut pas être cachée une dette publique c'est impossible li muy wax xam na ne amul
ndokk sax bu amoon defe naa ne justice moo ko war a wax ndokk sax bu amoon gëm naa ne waru leen a mën a tee liggéey ndokk bu amoon waru leen a mën a tee indi ay solution parce que ñoom ñoo toogoon fukki at fu ne ñu dugg fa ne tënk nañ Sénégal jafe-jafe yi ñuy dund ci benn livre bu tuddee solution ba tax bu ñu ñëwee dañ koy ubbi rek saafara askan bi li ñuy dund tey nag li ñu gis mooy ñoom ñoo nekk di gundaanaat li ñu gis tey mooy Pastef da daan woote kaay leen cotiser ma def mobilisation wala ma def activité mais tey dañu gis ne kenn déggul ñu wax cotisation fan la xaalis bi ñu dajalee sénégalais yi nekk 15000 yi ñu fay nit ñi 20000 yi ñu transporter le monde rural parce que tout le monde souffre dëkk bi boo joxee nit ñi xaalis dañuy ñëw lekk ko bu urne ya jotee ñu dem sanctionner la paisiblement ñibbi seen kër 9 milliards yi nga xam ne moo ko nattal boppam ci caisse noire ñu tuddee woon ko fonds politique mu ne dafa xaraam moom la jël tey di ko gundaanaatee un premier ministre qui ne se préoccupe pas des difficultés que vivent ses compatriotes ose dire que je prends un congé nous en tout cas du temps de Macky Sall même vacances gouvernementales bu amoon urgence da daan am le président dépêché des ministres ñu dagg ci li ñu nekk ñëw wuy si ko waxatuma laa nag un chef de gouvernement Ousmane Sonko lan la liggéey ci réew mi ba mën a ne dafa sonn ndokk sax mais dañuy wax Diomaye rek ne ko il va tenir bon ndax waa ji dafa mel ni wàlliwu la ku mu joteel yaa ko tooñ bu ñu limee ñim fi mës a joteel yëpp moom nee na ñëpp a ko tooñ moom tooñul kenn mënta ànd ak kenn ndax benn ambition la am mooy chaise bi dafa foog ne yàlla da koo sàkk pour moom te sunu borom nag nguur yëfu yàlla la ñuy ñaaxaat le président Bassirou Diomaye Faye mu gën a taxaw pour réew mi di ñaaxaat la justice de ce pays parce qu'il nous reste que la justice comme dernier rempart moo ñu ci mën a génnee kon tey Ousmane Sonko ku ko topp ci enfantillage am yi mu nekk dina gën a dugal Sénégal ci pax parce que on est déjà dans un trou il reste juste de jeter du sable et de nous enfermer tous une bonne fois pour toutes et on ne l'acceptera pas tey nag dañu ñëw en tant que politique ñëw en tant que citoyenne lui apporter la réplique qu'il faut réew mi nag li fi ne ñun duñ ko taal duñ ko toj duñ ko yàq ndax ñoo ko fi def avec le président Macky Sall moom nag dem na li gën a tey nekk un acte antidémocratique mooy le préfet de Dakar dilatoire bi mu joué ak ñi nga xamante ne mooy rappel à l'ordre ak ñi nga xamante ne tey ñoo waroon organiser l'activité d'aujourd'hui Ousmane Sonko un politique nee na dafay jaar par la VDN pour dem ci fii ñuy wax meeting am mu tax ñu ne ñiy organiser manifestation bi au terrain de Sacré-Cœur nañ ko tuxal te loolu ñu ko wax ñu gisee ko ci réseaux sociaux yi ce qui est irresponsable de ñu wooñu le jour même pour tuxal suñu activité ñu won leen nag ne loolu ñun duñu ko nangu loolu moo tax ñu dàqanteeg ñoom ci mbedd yeeg yëpp ndax nag ñun njabootu Macky Sall ragaluñu dañoo dund ñetti atu Ablaye Wade M23 fii la ñu fekk jongante ba jël nguur gi yore ko fukki at ak ñaan ñun xam nañ opposition ñun xam nañ pouvoir dañoo ñëwaat ci opposition te dañuy jàkkaarloog ñoom de la façon la plus républicaine la façon la plus démocratique. face à cette situation lan ngeen nar a def gannaaw bi nga xamante ni dund ngeen tey journée bu mel nii yan solution ngeen préparé. non ñun moom amuñu solution ñun li ñu am mooy taxawaay bu mat sëkk ci kujje gi on réaffirme notre ancrage dans l'opposition on réaffirme suñu taxawaay gu mat sëkk pour ne Ousmane Sonko lu mu wax ci lu dul dëgg danañ ko teggi par des idées lu mu teg te Sénégal àndu ci ndax day nasaxal li nga xam ne mooy dundinu askan bi danañ ko wan ne ko yoon warut a doxee nii réew mi warut a doxee nii ñun ci loolu la ñu nekk parce que l'opposition dans un pays normal une opposition doit exister elle doit exercer librement son rôle d'opposant ñun loolu la ñu gëm mënuñu museler mënul tëj suñu gémmiñ mënuñu xoqatal mënuñu génne réew mi kaso la ñu mën a yóbbu te billaahi ragaluñ ko segem moo fa dugg ba génn te créé ndigg luy métti créé insuffisance rénale créé fi lu ne te deewul ñun dërëm duñu wokk ay jigéen lañ te ñu ngi taxaw suñu góor yaa ngi nii tey toute la nation sénégalaise dans sa plus grande représentativité est sortie elle est sortie on pouvait appeler une très grande manifestation pour yàq mais defuñu ko dañu bëgg a woon sénégalais yi tey ne dañoo xañ suñu droit constitutionnel parce que la constitution sénégalaise moo ñu ko may. merci beaucoup di ko jaajëfal bu baax a baax si kàddu yi nga xamante ne. bienvenue Actu+ 221 télé bi xew ci jamono bi yëngal réew mi ci information yu leer